asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki taalibe yi ñu amaat contentement ak mbégte jàkkaaroo yéen fii ci Bass Media TV waaw di ñëwaat fii ci kër Sëñ Touba ji di wàccal lépp luñ doon wàcc muy bisub xasida bi ñu doon wàcc ay at ak ay weer waaw tey nag yegsi na waaw ñu koy waajal fii ci Touba Marrakech ànd ceeg nag mbokk taalibe yëpp waaw dañuy doxantu tuuti waaw ñu ànd ak mbokk taalibe yi waaw ñu dugg ci biir ànd ak mbokk taalibe yi incha allah. bisimilah waaw ñu mel ni ñu ngi jàkkaarloog sëñ Souleymane mu nekk ci membre organisation bi waaw dañ koy laaj rek moom tamit waajtaay bis bi tey ak yëg-yëg bi mu ci am waaw bisimilah. waaw di ziaraat mbokk taalibe yi di jiital ci nuyoo bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg loolu te ànd ak wér di ñaanal mbokk taalibe yëpp macha allah gis nañ tawféex yi yitte yi gis nañ ko kawe na lool wax dëgg fa yàlla waaw di ñaanal ñëpp daal ci barke bisu xasida gi yàlla na ci ñëpp am ay tawféex yu yaatu barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw bis bi nag du leen lu dul maanaam wàcce ay journée xasida gi waaw comme nañ ko daan defee rek waaw ànd ceeg déggoo ak liggéey gu mucc ay waaw te defe naa soxna yaa ngi ci góor yàlla yaa ngi ci waaw di ñaan nag yàlla nañ ci dajeeg tawféexu sëriñ bi macha allah lépp nag mat na lépp jàppandi na waaw ñoo ngi santaat na bu baax barke maam Cheikh Fall tawféex rek jaajëf mbokk Baye Fall yi nekk ci soble seeg pomme de terre bi ñu ngi leen di siyaar waaw di leen laaj seen kàddu rek ci bis bi. bisimilah asalaamaaleykum rahmatulah ñu ngi siyaare bu baax di siyaare mbokk taalibe yi di leen ndokkee ci bis bi waaw bis bu mbégte la daal ci 12e édition journée xasida yàlla dogal ren Marrakech daal di koy aye ñu koy ànd ak ñëpp rek ñaan daje ci ngërëmal sëriñ bi yàlla saa waroon nangu ñu lépp waaw bis bi nag ñu ngi koy tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggali ci alhamdulilah di sant mbokk taalibe bi yëpp jiite ci sant gi jëwrin Babacar Sarr di ko ñaanal suñ borom yan bi oyof te lépp ñu àndee ko incha allah waaw sant nañ bu baax a baax waa leen góor jaajëf tawfiq président organisation sëñ Pape bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jëlal ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Bassir yàlla na ko fi sunu borom yàggal mu ànd ak wér mu mel ni lii ñu dëgmal mi journée xasida bi muy ëllëg incha allahu taala ñu koy doxalee li nga xamante bi nii noonu la ko sëriñ bi bëggee tey ñaan yàlla lépp dëppoo ak ngërëmam waaw ñu ngi koy daagaan di ci mbokk di ci kii mbokk taalibe yëpp nag di ci woo ñëpp nag waaw di ci woo mbokk taalibe yëpp waaw wax dëgg yàlla murid yi ñëpp nag ay jàmbaar lañu waaw ay jàmbaar lañu wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi gis nañ ni ngeen jàppee ci liggéey bi waaw di ñaan nag yàlla ci daje ngërëmalu sëriñ bi barke sëriñ Touba ak sëriñ Touba sant nañ ci bu baax a baax nag di waxaat jërëjëf sëriñ Touba rek jaara moom sax tawfeex waaw kooku sëñ Pape waaw mbokki Baye Fall yaay ni ñu ngi si ginaar yi di raxas xanaa ñuy jàll si soxna yi fii rek salaamaaleykum soxna yi ñu ngi leen di siyaare waaw di leen laaj seen mbégte bi daal tey noo leen ko dundee. sant Sëriñ Tuubaa rek dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah teg lépp ci loxol soxna yeeg Baye Fall yi ñu ñaan nag lépp lu am te ni moom lañ si jublu yàlla na Sëriñ Tuubaa yeeg moo tali maa mën a wax nag joxoon ñu yëppal waaw ñu ngi jàkkaarloo soxna Yaay Fall borom Jamal Final waaw yaa ngi Bass Media TV ñu lay laaj tey loo xam ci mbégteem Sëñ Tuubaa mi. waaw salaamaaleykum di leen nuyu di leen ziar dina xamal ñu liggéeyal sëriñ bi rek moo ñu ñor tubaarkàlla ñu ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér doole maam Seera Fall ñu ngi ci bis bi commencé ko bismillaahi rahmaani rahiim di ñaan ñu jeexale ko ci alhamdulilah rabbil aalamiin liggéeyal sëriñ bi rek a ñor ñu dëkk bu ñu dem kër Sëñ Tuubaa ñor kon nag
yal nañu ko yàgg def teew kay déwén te yàlla boole ci milliardaire sëñ Bamba yi defal ñuy xéewal saawaan baawaan lii rek moo nu ñor liggéey sëñ Bamba kuñ ci nax bëgg nañ kuñ ci woo bëgg nañ jaajëfatee. jërëjëf sama yaay Fall ñu lay siyaar bu baax a baax waaw kon ñu dagg ko foofu ba ci kanam rek suñu bas ba yeneen gars yi ñëw ñu leerluwaat foofu noonu. waaw soxna say yaaram ñu ngi lay siyaar yaa ngi si Bass Media TV ñu lay laaj tey sa kàddu ci bis bi ak waajtaay bi ñoo leen ci nekkee. ndeysaan dëgg la ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen bëggee waa Media TV waaw mbégte màggal gi moom ñu ngi ci journée xasida bi ànd koog waa Marrakech ànd koog suñu jëwriñ yeeg suñu mbokk taalibe yu baax yi waaw bëgg bis bi taaru daal ñu ànd dugg ci bismillahi rahmaani rahim bëgg cee génn alhamdulilah ak jërëjëf Serigne Touba rek kaw ci kanam di ziar mbokk taalibe yëpp di woo ñëpp nag ne ñëpp teew ci bis bi di sàkku mbokk taalibe yëpp incha allah. waaw kon Bass ni nga ko déggee noonu rek waaw. مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسفي